fonds politique yi ngeen ci daan wax daaw ak daaw jéeg pourquoi waxul leen ko ren te ñu gënoon ci bokkoon ñu ci looloon di ko gën a ñaawlu am na ci ñu ma xam ne bëgguma tudd seen tur waaye dinañ xàmmee seen bopp dañ ko daan wax di ko waxaat tey jii nii bu ñu taxawoon ñu def débat ñoom dinañ am problème ñooñee yoo tax ñu ne donc débat du fi amee nañu dem suñu yoon bor bi nag nga xam ne day bu ñu demee ci budget 2025 2024 moom wees na bu leen neexee ñu ne Macky Sall déficit yi et cetera mais 2025 dañu war a xalaat nañu war a jooyante bu ñu xoolee budget 2025 yii ma wax nii dafa mel ni dafay gën a yées que 2024 fàttali sànq nee naa li ñuy leb bitim réew ngir suñu budget moo ëpp li ñuy dajale ñun Sénégal pour boole ko suñu budget 2025 ci budget boo xam ne 9588 milliards la lu ëpp genn wàll gi dañ koy jëlee ji bitim réew te am na ci loo xam ne dañu koy may wala muy don budgétaire waaw foofu dama fay taxaw ni kuy damoo souveraineté dina damay def réciprocité waroo dem tàllal loxo ñu lay may ay don en capital pour investissement wala don appui budgétaire waroo ko nangu waroo nangu wékku trop ci bor boo xam ne ñi la koy jox ñu la ëpp doole parce que mun na dem ba compromettre sa souveraineté nañu fàttaliku Argentine dañ nekkoon ci situation boo xam ne FMI Banque mondiale da nga leen di ne da ngeen di wàññi seen fonction publique jaayee entreprise état ñun mii sax fii dal nañu ba ñuy jaay ay Sonatel di jaay ay yenn entreprise yi du woon ci suñu coobare bopp du woon sax dafa dëppoog li jaadu mais dañu demoon ba nga xam ne mun amuñ ci woon pexe parce que dañu dépendre ci bor ci bitim réew pour mun a dund loolu mooy souveraineté du question rek dama yor suma drapeau maa ngi wax lu ma neex ku wax ma tontu la déedéet da ngay mënal sa bopp naam teel na pour ñu joyanti li fi jaaroon depuis indépendance ba léegi waaye waruñu ko yokk ñoom nag dañu nekk di yokk ci xar mi karaw di gën a aggraver mal bi ci naka donc nee naa leen budget wu 2025 bi 9588 milliards la ñaata la ñuy leb 4818 milliards maanaam ñun ci suñu wàllu bopp 4596 milliards rek lañ ci excusez-moi 4549 milliards rek la ñu mën a dajale ci suñu wàllu bopp donc lu ñuy leb bitim réew 4818 milliards moo ëpp lu ñuy dajale ñun sénégalais yi ci suñuy impôt suñuy taxe suñuy kii muy 4594 milliards loolu ana souveraineté bi ana mënal sa bopp bu dee day li nga defoon daaw mu garaaw yaa ngi koy yokk daaw ñu ngi leb woon ay 4400 ren ñu ngi leb 4800 milliards 2024 ñu ngi leb 4400 et quelques milliards wax naa ko sànq Macky Sall mu ngi prévoir woon lebu 2300 et quelques milliards wax naa leen chiffres yi sànq te ñoom ñu ngi ci 4818 milliards yi ñu war a leb ak bokkul ak liñ leen war a may ñu xayma ko ci 254 milliards liñ leen war a may ci ay appui budgétaire ak don en capital mooy ci li ñu war a dugal ci ay investissement waaw li ñuy leb nag bu ñu lebee ren ñu ngi ko war a fay ci ay fukki at ak juróom maanaam ñun ñu ngi dogal ci loo xam ne ñi ko war a fay moom xaalis bi ñu koy fayee ñëwaguñu mooy génération future yi te saa yu ne ñu yokk bor bi bàyyi fii la nga xam ne waroon nañ ko def ay sacrifice yu au lieu di leen di transférer ñoom seen sacrifice yi di leen yépp sacrifice boobu di leen ko jébbal ñoom ñu def ci ñun effort ci effort naka mooy subvention yi ñuy def yi 600 milliards subvention pour consommation kese bu waxee consommation nag ñee nañu njëg yi te njëg yi gis ngeen ndax wàññeeku na wala wàññeekuwul ndax wàññeeku am na solo bu amul solo ba nga xam ne dañuy lebal suñu doom yi demee pour ñu ñoom ñu mun a fay li nga xam ne ceeb ak diwlin bi ñuy lekk tey pour mu gën a yomb subvention mu ngi dem ci secteur de l'énergie 450 milliards mënul nekk mënut a continuer bu ñu nee dañu bëgg a coppite rupture changement faw loolee ñu régler ko d'abord donc muy benn ñaareel bi gëm naa ni boo ne moom sa bopp mënal sa bopp damay def ay réciprocité ci visa ak ay appel entrant dinaa ci ñëw beneen tamit ci podcast spécial bu muy jégle déclaration politique générale bi réciprocité boobu waroon na njëkke ni damay bàyyi tàllal suma loxo wala bu ma nit ki ndaw talee ren
10 milliards bu déwénee man la ndawtal ko comme Californie mu ngi tàkk te ñooñu bu ñu amoon ay jéyee ñu ñëw dimbale ñu ñun kon Californie bi tàkk bi dinañ def effort jéem leen ñoom it dimbale ci dara loolu mooy dignité loolu mooy am taxawaay ci kii international Wade boo ko contre moom comprendre woon na loolu ba taxoon na ne dafa ne woon Afrique aide l'Afrique léeg-léeg ba Haïti amee problème mu ne damay dimbale waa Haïti jël ci alalu Sénégal dimbale waa Haïti bëgg na sax wane ni moom bon bëgg na am réciprocité boo xam ne gëm na ci dara te réciprocité boo xam ne saa yu ne gars yi ñoo lay may di la lebal mënuloo sa bopp lu bëri après saa yoo jógee attaqué leen loolu nag dafa xaw a doy waar. def naa ni li ëpp solo ci budget bi wax nañ ko pour gën a wone ni situation bor bi fu mu toll te mu ngi gàllankoor bépp projet bu ñu bëgg a def pour yeesal Sénégal yëkkati Sénégal jëmale ko ci kanam foofu lañ doon séntu gars yi xaalis bu gën a bëri ñu dugal ko ci investissement dugal ko ci jàng xale yi dugal ko ci mbéy mi dugal ko ci ay projets yu bees gis-gis bu bees am na yu ñu ci waxoon ci campagne bi Sénégal day nekkat usine de l'Afrique de l'Ouest raam ci wàllum dàll yi dinañ fexe ba nga xam ne der bi dañ dootuñu inventé Sénégal day nekkat université de l'Afrique de l'Ouest nga xam ne nit ñi dañuy ñëw di fi jàng si di fi dépenser alal di fi louer ay kër di fay ay école Sénégal day nekkat clinique de l'Afrique de l'Ouest gars yi dañuy ñëw di fi faju gis-gis yooyu gisaguñ ko ci gars yi di dawal lu mel noonu ci wàllum investissement ak yooyu naa ci ñëwaat ci déclaration de politique générale bi waaye li ñuy def ni ñoom jàpp naa ni day gën a nërmeelal Sénégal ci at yu ñu war a def ndax boo jëlee 40% puisque 2025 li ñu nar a fay bor mu ngi nar a nekk ci 3855 milliards lu ñu musta gis musta dégg dañ daan toll ay jamono kay ay 2004 2000 boru Sénégal yëpp boole buñ ko boole mu nekk ay 3000 4000 milliards waaye ren benn at rek nga lépp 3855 milliards nga war ko fay plutôt nga war a fay 3805 milliards ci sa budget bu 9500 milliards muy 40% budget bi nga war ko jagleel fay bor mu desee la 60% maanaam budget bi lu ngeen di dégg lépp ñun 60% lañ ciy dépensé fii ci réew mi ci investissement fay jàng ak yooyu kooku kuñ ko wax rek xam nga ni mënta dem te defoo ay jéego kanam te loolu wàññeekul daaw ñu ngi fayoon 2024 ñu ngi fayoon 2700 ren ñu war a fay 3800 plus de 1000 milliards yokku ci te bor yu ñuy leb gis ngeen waxu coowu eurobond bi jàpp naa ni moom moo gën a boole FMI ak état du Sénégal du rek kese problème chiffres yi da ngeen ñëw dañ doon falsifier waaye tamit bokk nañ ci ngeen dem leb ci anam yoo xam ne dëppoowul ak transparence dëppoowul ak intérêt Sénégal commission yi naka la demee naka ngeen tànnee banque boobu nga xam ne moom moo leen organiser eurobond bi te mu amoon yeneen doxalin yu gën a transparent yu gën a sell yi ñu fi daan def donte ñun d'accord ñu ci yooyu mais moo gënoon sell am na yu gën a sellati loolu moo tax kii xuloo bee gën a jolli entre FMI ak Sénégal donc non seulement bor bi jéggi na dayo mais ni ñuy lebee dafa gën a doy waar bu demee bu yàgg Sénégal du ay état yu mel nii wala ay banques yu sérieuses yi ñoo koy leb mais ay eurobond ci condition yoo xam ne moom mooy gën a tar pour développement Sénégal lañu nar a def ma daaneel nag pour wax ni bu dee bor bi 3855 milliards la dañ koy jéem a méngalee comparer ko comme ni ma wax sànq dépense pour personnel li ñuy fay mbooleem fonctionnaire fonction publique centrale mooy li nga xam ne direction solde ministère des finances moo leen di fay 1485 milliards la mais nag bu ñu fàtte ni masse salariale état du Sénégal dañ ci war a boole agence yi boole ci université yi yoo xam ne ñoo ñëpp boole contractelu université yi nga xam ne ñooñu du ñu émerger ci fonction civile centrale kii fonction publique centrale te université yu bëri contractuels yi dinañ dem ba nekk 70% du personnel donc bu ñu fàtte ni 1485 milliards yi en fait bor bi weesu na loolu tax achat des biens et services yi nekk 1930 milliards mooy li ñuy fay ñenn ñi foofu lañ koy jaarale ak carburant yeeg voyage yeeg mission extérieure yeeg yooyu 1930 milliards
bu ko defee dañu nar a dépenser pour investir ko muy tolloog 2000 ñu boolee investissement yoo xam ne état Sénégal moo koy def leel boppam ak yi nga xam ne transfert en capital lay doon mu ngi nekk ay 2046 milliards bokk na ci poste yu gën a néew ci budget wu Sénégal te loolu mooy fi bu ñu waxee plan agenda 2050 bu ñu waxee leneen loolu moom mooy suqali réew développé réew dinañ ci ñëwaat ci DPG bi mais ba Chine bëggee développé ay milliards yu bëri lañ dugal ci secteur yu bëri pour mun a décoller ak yeneen réew ak gis-gis boo xam ne gis-gis bu méngoog développement la ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan ngeen partagé bu baax podcast bi ak yeneen podcast yi ñu nar a def ngeen commenté pour bu dee am na ay sujets yu particuliers yi ngeen bëgg ñu waxtaanee ko wala critique yi ngeen di def wala gis-gis ñu échanger dinañ jéem a tontu gërëm di leen sant di leen jox dig daje ci fan yi